yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bés mu joxe ndigal nee na ñëpp woor waaye bu ñu wooree ba ngoon balaa kenn di dog na nga ñëw ba ci moom mu jox la ndigalub dog ci noonu ñëpp daal di woor ba ngoon ñii ñëw kenn par kenn di ko laaj ndigal mu leen jox ndigal ñiy dem di dog ñi jékki rek benn waaye ñëw ci moom ne ko yow yonent bi am na ñaari soxna yoo xam ne dañoo wooroon waaye dañoo am kersa pour ñëw ci yow laaj leen ndigal yonent bi du mooy waa ji waxaat ko yonent bi ba muy ñetti yoon yonent bi ne ko ñaar ñooñu wooruñu woon naka la ab jullit di wooree di yendoo lekk yàpp nit ñi suba ba ngoon yonent bi ne ko demal ci ñaar ñooñu nga ne leen nañ wàcc su fekkee dañoo wooroon nañ wàcc bu ñu wàccoo loo gis nga ñëw wax ma waa ji daal di dem ci soxna yi ne leen yonent bi nee na su fekkee da ngeen wooroon na ngeen fexe ba da ngeen wàcc ci noonu soxna yi daal di wàcc ku nekk ci ñoom wàcc lumbub deret ndeysaan waa ji daal di dellu ci yonent bi daal di koy wax li nga xam ne moom la soxna yi wàcc yonent bi ne ko ñaar ñii de dañoo araamal seen bopp ci lu dagan maanaam lu yàlla daganal ci ñoom muy lekk ak naan xam nga boo waree araamal nga ci sa bopp lu dagan waaye nee na dogee nañ ci lu xaraam mooy topp nit ñi di leen jëw di yàq seen der ak di wax ci ñoom safaan mbokk gis nga gravité bi nekk ci jëw ak waxal nit ki safaan Abi Hurayra nee na dañoo mës a toog benn bis ñu jëkki rek benn waay daal di jóg dem ñu toogoon ci wetu yonent bi am ci ñoom ñu ne waa ji de ak a tayal waa ji ak a feñaat lépp lu mu lekk dañ ko koo may saa bu génnee dañ koo yóbbaale dara jéemalu ko boppam yonent bi ne leen jëw ngeen seen mbokk mi lekk ngeen yàppoom ñu ne yonent bi ñun koy jëwuñu ko li ñuy wax ci moom moo nekk ci moom dafa tayal yonent bi ni leen in qultum ma laysa fihi faqad bahattumuhu jëw mënta weesu ngeen waxal ko li nekk ci moom boo leen ko waxaloon leneen lu nekkul ci moom mooy tuumaal ngeen ko subhanallah mbokk lu ëpp ci nit ñi tey jëw lañ nekkee yonent bi nee na képp ku waxal nit ki lu nekk ci moom ab safaan yëgal ni jëw nga ko waaye tamit boo ko waxalee lu nekkul ci moom tuumaal nga ko te ñaar yëpp ab jullit waru koo def benn baaxu ci te lii moom lañ nemmeeku ci suñu bureau yi suñu kër yi suñu internet bi fépp jëw rek ak tuumaal nit ñi yàlla nañ ci yàlla musal moytu ko wassalaamu aleykum wa rahmatullah